jàngeen jëf ci ànd beeg seen télévision DTV seen émission diisoo man mbégte ànd yéen ci waxtaan wi tey ñu am gan boo xam bu ñu ko présenté du ñàkk Sénégal ñu bari xam ko bëgg waxtaan réew mi tolluwaay bi ci wàllum koom-koom rawatina wàllum politique dialogue politique bi ñuy wax ci réew mi mbirum budget Sénégal bi ñu natt nu su mën a def ba Sénégal yi yëg ni réew mi ngi dox ci wàllum koom-koom ñetti at jàpp ñeent plan Sénégal émergent président Macky Sall lancé ko waaye président Macky Sall tam juróomi at daanaka jàpp juróom benn at mu ne ci bopp réew mi natt xayma xool réew mi ak tolluwaay bi tey ñu am gan gi di Mamadou Gueye moo jiite parti bi ñu wooyee convention citoyenne neneen di parti bu bees bokk ci parti yi gën a bees ci biir Sénégal bokk tam ci ndaw yu yëngu ci wàllum politique ñu gis tam ne inspecteur des impôts et domaines nga sama di yëngu ci politique dama lay nuyu bu baax ñu soog waxtaan bi. ñi ngi lay fay Modou di fay mbokku téléspectateur ak téléspectatrice DTV yëpp di leen ziyaara di bëgg lool ci ànd ak yéen ci émission bi tey jii di am aussi mbégte di waxtaan ak yéen ci tolluwaay réew mi ak fi ñu war a jëm ak ñu niñ ko gisee ak niñ ko xalaatee xalaatu nit nag donc am ay faay mais ñu nangu aussi ñu dolli ñu. voilà bu ñu waxee Mamadou Gueye ñëpp xam ni jeune nga di yëngu ci politique ñoo ko waxee sànq en tant que inspecteur des impôts et domaines nga yore parti bu bees aussi mais d'abord yow noo gisee Sénégal laataa ñuy ubbi benn porte Sénégal en tant que jeune noo gisee réew mi. waaw réew mu am potentiel réew moo xamante ne si yàlla may nañu lépp pour ñu réussir am nañu jant loolu richesse la am nañu suuf macha allah foo xam ne fu bëri am na ndox loolu richesse la. am nañu géej richesse la am nañu ay ndaw yu dynamique ñu ëpp ci suñu population tey jii nii ñu nekk population boo xam ne mën naa ne bëriwuñu donte yenn saa yi ñu gëmloo ni suñu ay taux de natalité yooyu mais Sénégal bëriwuñu ay nit te ñi ci ëpp ay ndaw lañu ba noppi nekk ay ndaw yu xarañ nekk ay ndaw yu nangoo liggéey li la koy wan moo di soo xëyee boo duggee ci oto yeeg yooyu la ci ëpp ci ngay gis ay jigéen lañu ak ay ndaw ñu nekk ñu nangoo sonn ñu nekk ñu nangoo liggéey kon Sénégal am na potentiel pour lépp dox. lii question nag mooy lu tax boobu ak léegi ñu ñuy tuddal ay termes naan ñu ay émergence ak ay développement te boobu ak léegi ak potentiel bi ñu am ak ndaw yi ñu am te ñu nangoo sonn ak jigéen ñi ñu am te ñuy jàmbaar boobu ba léegi demuñu kon mu laaj ñu xoolaat bu baax a baax suñu pouvoir yi nga xamante ne si dénk nañu ko ay doomu aadama boobu ak léegi ñu mel ni lu tële. boo nee Sénégal am na ay potentiel ngir lépp dox kon daa mel ni lépp doxagul. lan mooy problème mu Sénégal. problème bi dafay yaatu mën naa ne bu fekkente ni da nga ko tënk ci benn question réponse bi faaw mu complexe parce que secteur boo jël rek mën nga évaluer maanaam li nga xamante ne si mooy politique yi ñu fa appliqué depuis 1960 ba léegi parce que man damay jël sax pouvoir ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk tey jii nii ci régime bi donte seen responsabilité nag kenn du ko effacé parce que bi ñuy jël réew mi aussi suscité woon nañ ay espoir yu bëri indi woon nañu yaakaar ju bëri ba ñoom sax seen turu parti bokkoon na ci yaakaar loolu dañ koy fàtte mais APR yaakaar la tudd et boobu ak léegi yaakaar jooju ba léegi dafay gën a jege yàkkeeku que wan nit ñi yoon wi nga xamante ne si moom la ñu promettroon muy yoonu émergence ma jàpp ne dafa doon jaadu comme nit ñu ko dige woon ñu am ay choix stratégique yoo xamante ne si nguur gi daf koy jël pour wan ne kat Sénégal léegi jël na yoonu moom boppam ci yépp fànn ci wàllum économie ci wàllum politique sociale ci wàllum xarañte ci wàllum technologie ak yooyu ñu jël ci ay options yoo xamante ne daf ñuy wan ne kat ñun léegi jël nañ dëgg-dëgg yoonu développement mais ba tey jii nii dafa mel ni ñun dañoo nekkaat ci copier-coller bi nga xam ne bokk na ci lu ñu tardeel parce que boo xoolee depuis 1960 suñu politique yu bëri dañ ñu koy dicté yeneen yu si bëri ñu dem indil ñu FMI Banque mondiale ñu ñëw ne ñun ni ngeen war a def ni ngeen war a def te loolu dañ koy jëlee ci yeneen réew yi rek ñëw jox ñu ko ñun ñu jël appliqué comme si ñun mënuñu concevoir suñu bopp suñu yoonu politique. ñu jàpp ne kon foofu la ñu war a tàmbalee jël yoon woo xam ne dafay méngoo ak ñun li ñu doon jël yoon woo xam ne dafay compter ci suñuy valeur bopp suñuy valeurs yi nga xamante ne si suñuy maam yi bàyyil nañu ko mu mën a nekk benn socle boo xam ne buñ ci sukkandikoo fu ñu bëgg a yegg mën nañ fa yegg. parce que boo seetloo Modou réew yi nga xam ne ñoo développé wu ci àdduna bi ci juróom fukk at wala benn fukk at yi ñu weesu amu ci benn réew boo xam ne dem na copier ji ñëw coller dafa nekk ay réew yoo xam ne dañoo inventé seen modèle de développement boo ci jëlee réew mel ni Corée boo ci jëlee réew mel ni Chine tey yi nga xam ne ñu ngi naan mooy première puissance mondiale boo ci jëlee ay réew yu mel ni ay Malaisie ak ay Singapour ak ñoom seen
réew yooyu yëpp benn réew demu ci jël ay modèle ñëw indil ko boppam. kon da nga jàpp ni président Macky Sall parce que boo waxee jël ay modèle damay gis ni président Macky Sall moom dafa am réew mu naan fa la copier plan Sénégal émergent ndax dafa njëkk a indi yoon yokkuteem ñaari at mu doxal mu soppi wala attaqué weer indi plan Sénégal émergent da nga jàpp ni kon moom déjà moom min wóolu te ko ci bopp réew mi. dafa laaj ci juróomi at yi mu ne ci bopp réew mi Sénégal ba tax réew mi tollu fi. non duñu wax sax maanaam boo nee lajjee xëy na di nga touché domaine yu bëri mais su fekkee ne dañu def évaluation. jël bilan coût avantage ak li nga xam ne mooy suñu potentiel ak fa ñu war a mën a dem effectivement échec la parce que Sénégal fa mu war a mën a yegg tey jii nii yeggu fa boo jëlee comme ni nga ko waxee plan Sénégal émergent. moo ne Sénégal de mooy 4e ci dend Afrique bi ci wàllum koom-koom. non loolu ci ay critères la loolu ci ay critères la yoo xamante ne si dañ koo teg xayma ko mais critère bi nga xam ne moom mooy bi gën a wóor. mooy yow ak man lan la ñuy ressentir. suñu mbokk mi nekk caaro yi lan lay ressentir. suñu mbokk ma nekk Koumpentoum lan lay ressentir est-ce que yokkute yëg na ko diggante 2012 bi ñu fale Macky Sall ak léegi te population yi yow yaa ngi leen di côtoyer maa ngi leen di côtoyer boo leen laajee ay la yéwén amu ci néew na bokk ñi nga xamante ni si yëg nañu dëgg-dëgg ne Sénégal dox na ay jéego yu ñuy jëlee ci ndóol ga ñu nekkoon yóbbu ñu ci émergence bi ñuy dégg te loolu lu yomba xayma la boo ko gisee ci banlieue bi ak ci région yi li ma jaaxal foofu mooy boo nee échec dafa am président Macky Sall mi teg ay programme ginnaaw plan Sénégal émergent bi nga xam ne demee Paris ci groupe consultatif bi ay bailleurs yu bari ñoo ko wóolu daal di koy jox daanaka 3000 milliards financement bi ko taxaw la ñu gisaat ni am na fi PUDC teg na ay programme pourtant dëkk baa ngi dox. ana 3000 milliards yooyu ndax gis nga ko man de gisuma ko. te it Sénégal bëri na Sénégal yu ko gisul. non loolu ay engagement la yoo xam ne ay bailleurs dañ koy jël. par rapport ak ay projets yu ñu leen soumettre. mais loolu il faut que mu am benn niveau d'exécution bu tax. ñu mën a xam ne kat réew mi nii engagé woon wala bailleur bi engagé woon. indi na koom gi pour ñu dugal ko ci kii yooyu. te loolu bu ma ci gëstoo tuuti. li ma lay ci leeral moo di ne développement pour que mu jariñ am réew. faaw mu nekk benn développement intraverti. maanaam lay génn ci koom ci réew ma di delluwaat ci doomu réew ma mais tey jii boo jëlee plan Sénégal émergent kon nga jàpp ne liy génn ci koom fan la jëm. voilà foofu laa jëm boo xoolee plan Sénégal émergent bëri na ay milliards yoo xam ne effectivement mi ngi koy générer lu ci bëri dañ koo leb wax nga ko lenn la ci groupe consultatif la jógee yeneen ñi xëy na ci yeneen bailleurs yoo xam ne sax peut-être engagé wu ñu woon foofu mais milliards yooyu noonu ñuy leb ñun ñu koy fay ak suñuy doom ak suñuy sët lu ci bëri fayuñu ko suñuy doom ay doomu jàmbur lañ koy fay ay turc lañ koy fay ay marocain ay chinois ay français te loolu bu fekkonte ni dañu fexewaat ba delloowaat ko ci ay sénégalais créer ay champion sénégalais te am nañ ay champion mais ndax Sénégal am nañ champion sénégalais yu mën a financer plan Sénégal émergent ak projet yu mag yu état bu Sénégal non yu ko mën a réaliser am nañu ko te tamit maanaam foofu la xarañte war a feeñ xarañte njiitu réew ak xarañte ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk gouvernement xam nga ñun bi ñuy dem élection législative par exemple dañu bëggoon ñu voter benn loi daal di ne léegi dañuy fexe ba Sénégal lépp koom lu ñuy fayeete ci budget état ñu fexe ba kañ koy fay bu dul sénégalais à 100% mu am ay sénégalais yoo xam ne dañu nekk ci ay actionnaires ci société boobu. maanaam tey jii nii li ñu jox chinois yi wala li ñu jox marocains yi wala li ñu jox français yi ñu exiger leen ñu jël ay champions sénégalais boole leen ak ñoom ci seen biir. pour réaliser marché yooyu. loolu dinañ indil ñaari jeexital. bi njëkk moom mooy dina tax benn partie ci xaalis boobu desaat suñu réew. donc ay sénégalais jël ko investiraat ko biir Sénégal beneen bi moo di aussi dina tax ba sénégalais yooyu di acquérir compétence yi tax. ñu soxla chinois yooyu tey ak français yooyu. ba ëllëg dootuñu soxla chinois dootuñu soxla français ñun ñoo koy mën defar suñu bopp. donc yooyu ay xalaat la yoo xam ne mais est-ce que loolu dana mën a nekk par rapport boo gisee Sénégal adduna bi ni mu nekk léegi mondialisation bu fekkee Sénégal dafa bëgg a yemal lépp ci biir Sénégal ndax tamit amul ay doomu Sénégal yoo xam ne ñu ngi France ñu ngi investir feneen ci ay réew ndax Sénégal te wartu ubbi ay buntam mu nekk rokki mi rokki nga dem fële sa doom mën fa investir beneen doomu réew ñëw indi Sénégal alal. waaw xam nga rokki mi rokki mooy da nga may jox ma jox la. mais ñun dañuy joxe te jëluñu dara. loolu foofu la problème bi nekk en fait. loolu du tëju. du autarcie c'est que dañuy teg ay mécanismes te loolu dëkk yëpp dañ koy def boo demee États-Unis bi nga xam ne moom mooy peut-être le champion de la démocratie du libéralisme. ñoom dañ naan America first lépp lu ñuy def bu ko doomu américain mu ne duñ ko jox doomu keneen. maam daal dañuy nationaliser lépp. non benn genre nationalisme la qui ne dit pas son nom en fait dinañ ubbeeku. dinañ permettre ñëpp ñëw mais lépp lu ñuy def américain bi lañ siy jiital ñun tamit noonu la ñuy def dañu ubbeeku. permettre chinois bi mu ñëw. permettre français bi mu ñëw permettre japonais bi sax su ko neexee mu ñëw mais lu ñuy def dañuy ci sóoraale doomu Sénégal bi ba nga xam ne dërëm buy génn duubal ba wala fistine ba dina delluwaat ci ay Sénégal ndax xam da nga jàpp ni kon président Macky Sall li ñu ko doon jëwee naan moom kat ndawul France daanaka la président bu mel ni gouverneur du France ci Sénégal loolu moo tax ñoo gis suñu station yi France suñu port bi France
liggéeyukaay yi gën a mag nga jàpp ni kon daal tubaab bi da ngay dëggal ni kon président daal daanaka dafa delloo bu mu njàng ci loxol tubaab bi. non pas seulement français yi. français yi benn aspect la. mais lu ci effectivement bëri na ay socle yoo xamante ne si tey jii dénkaat nañu leen ko. mais compétition la ñu wax la ñu ubbi li ci ëpp ñu dénk ko ay doomu bitim réew man du ma sax indexé français yi kese mais du français yi kese français yi ci lañ bokk nag. te jël nañ lu bëri comme ni nga ko waxee. mais Turquie ñi ngi fi. dégg nga fi tey jii nii ay problèmes yu bëri yoo xamante ni si ñu ngi ciy indexé Turquie yi. chinois yi ñu ngi fi. gis nga leen ci secteur BTP bi notamment ak yeneen secteur d'activité. marocains yi gis nga leen appel nañu banques yi appel nañu aujourd'hui ñu ngi commencé di vampiriser assurance yi ainsi de suite donc bu ñu ci deful li ci war fexe promouvoir ay champions sénégalais maanaam dañuy dem ba ñun suñu économie dañuy liggéey rek di jox doomu jaamur ñu ko yóbbu seen réew te loolu nag moom mooy départu économie bu war a mën a dox moo di ñu fexe ba li cay génn di delluwaat ci doomu réew mi parce que tey jii ab sénégalais boo ko defee milliardaire mais Sénégal lay consommer milliards yooyu ay doomu Sénégal lay fay ci milliards yooyu noonu ñay entretenir këram ñay def ca toolam ñay liggéey feneen ak feneen loolu ci réew mi lay delluwaat mais soo ko joxee ab chinois Chine la koy yóbbu fay ci ay doomu chinois et cetera soo ko joxee français pare mu yóbbu ko France donc loolu dafa jaadu ñu fexe teg ay mécanismes yi tax soppi doxalin te foofu lay tàmbalee maanaam ñu oser loolu audace la laaj pour que ñu jël ay choix stratégiques def de sorte que lii génn ci réew mi delluwaat ci doomu réew mi njëkk. ndax xam lii moo tax Mamadou Gueye en tant que jeune taxawal parti politique am ngir bëgg a soppi doxalin lii moo la poussé. bokk na ci parce que bi ñu lu jiitu ñuy taxawal parti dañoo xool parti yi fi nekk càmbar nañ leen. xool est-ce que méngoon nañ ñun ak gis-gis bi ñu am mais bi ñu ko xoolee liñ ci gis moo di ne parti yooyu yëpp dañuy delloowaat à l'Occident. il se réclame ay libéraux wala kële nga laaj ko mun la man socialiste la wala nga wax kële mun ne man démocrate la wala républicain la yooyu yëpp amu ci benn bu méngoog ñun li ñu doon te li ñu gëm moom moo di ne développement wax naa la ko sànq. amu ci benn bu ñuy copier coller ko développement da nga koy inspiré wu. gëm sa bopp d'abord gëm sa bopp jël ci sa yëfu bopp. sukkandiku ci pour développer sam réew suqali sam réew. xool say avantages comparatifs nga accès sa modèle de développement foofu. mais ñun boo xoolee depuis 1960 laa lay wax ak léegi même suñu politique agricole yi dañ ñu koy dicté naan ñu kat yéen lii gerte ngeen war a bay nangam. ba de sorte que ñun lu ëpp ci li ñuy dundee dañuy dem importer ji ko mburu la ñuy gën a lekk dañ koy importer ceeb la ñuy gën a lekk dañ koy importer donc loolu amul dëkk buy mën a développé wu te la ëpp ca la muy dundee daf koy dem jéggaani. nga jàpp ni kon jot na mu jeex. jot nañu dakkal ko te loolu moo ne njiitum réew mi fi nekk tey teg na autosuffisance en riz waxoon nañu 2017 waaye yóbbuwoon na ko ba 2018 xëy na nga jàpp ni li mu teg ci ay programme indi ay matériel agricole wërta mën a yegg ci autosuffisance bu Sénégal di bay dunde non xam nga déjà foofu dafa il faut que ñuy fàttaliku. man damay gis ne état dafa war a am li ñuy wax continuité déjà président Abdoulaye Wade yàq na lu bëri sàllaaw waaye bëri na lu mu defar ci réew mi te it bëri na ay programmes yu intéressant yoo xamante ne si amoon na ko donc bi ñii ñëwee aussi jàpp naa ne li ñu waroon njëkk def mooy càmbar programme yooyu lu ci mel ne ay plan REVA lu ci mel ne ay Gowana yooyu ay programme la yoo xamante ne si mënoon nañu lancer wu dans la continuité et xëy na sax objectif bi ñu waxoon en 2017 kon mënoon nañu ko atteindre mais su fekkente ne gouvernement bu ñëw rek dafay bëgg a soppi la fa nekkoon ba tax du bëgg a wane mérite ka fa jaaroon loolu day yàq esprit wu réew ñun dañ ne démocratie lañu. dañ ne réew lañ boo xam ne on se réclame républicain donc am na ay loo xamante ni si war nañ ko mën a delloo borom te du yàq dara yow ci sa mérite wax sa mbaaxu morom yàqul dara ci sa mbaax donc jàpp naa ne programme yooyu buñ ko continuer woon xëy na heure bii nii waxatuñ ko Sénégal romb na fii ci wàllu mais ndax dina yomb parti bi nga taxawal parti bu bees bokk ci parti yi gën a bees ci Sénégal nga am récépissé ci début de l'année 2017 gi tey nga demoon nat sa bopp sax def genre test ci législative yi ndax dina yomb jeune bi ñëw bëgg a bokk ak kàngam yi fi nekkoon di ay doyen ci biir géew politique bi loolu ndax amul sax lu fu mu la handicapé rawatina sax législative yi nga xam dañ ko génn booy xool fi nga duggoon ak la nga am résultat ndax nekkul ni piste bi nga jaar dana jafe ci yow. waaw non xam nga comme ni ko suñu président Abdou Diouf doon waxee yal nañu ko yàlla may wéral mayul wér c'est pas le chemin qui est difficile c'est le difficile qui est le chemin maanaam yoon bi boo bëggee xool yoon wi nga xam ne moom moo lay yóbbu ci réussite mooy yoon wi gën a metti bi gën a metti waaw boo tànnee yoonu facilité mais doo ci génn moom donc ñun xam nañ ni yoon bi ñu tànn mooy yoon bi gën a metti bu fekkonte ne lu yomb la ñu bëgg dañuy dem dugg ci parti yi fi nekk
parce que ñoom aussi soxla nañ ñu la preuve woon nañu ba tey xëy na yenn parti yi woon nañu ba tey. APR woon na la. bokk na ci donc loolu su doon dañu bëgg lu yomb foofu la ñuy dem ranger wu mais dañoo gëm ne am nañu benn paradigme bu xam ne moom la ñu war a changer. tant que changement paradigmatique boobu noonu amul gëm nañ ni fii ñu toll dina jafe pour ñu génn ci. moo tax ñu ne ñun nañu lancer suñu yoonu bopp nañu wane ni kat am na beneen possibilité. bu dul nekk di topp di banque mondiale woo FMI woo tubaab yi de l'autre côté. loolu du lu ñuy jëmale suñu réew kanam te tant que génnuñ ci orbite boobu noonu du ñu mën a am benn rampe de lancement bu ñuy yóbbu ci émergence bi ñuy wax wala développement bi. may wax sàng test nga ni li jafe mooy yoon bi baax. mais législative yi ba doon def bilan tey ndax xëy na doo rëccu. doo wax ne da nga rëccu. mais métti woon na ci yow ndax bi nga demee campagne bi yëpp résultat bi nga am amoo sax benn député ndax nekkul lu xaw a découragé un peu. non du ñu découragé Modou parce que ñun dañoo teg un projet boo xam ne xam nañ ni c'est un projet de long terme nekkul loo xam ne rek dañ ko war a ji tey roose ko tey mu jebbi tey ñu jariñoo ko tey. d'accord nañu ne projet la boo xam ne xëy na man mi nga xam ne tey jii maa nekk ci bopp bi ba muy ñor bañ koy jariñoo xëy na man dootuma fi nekk loolu choix la. maanaam dañoo gëm ne njariñ loo fekkee loolu wax bu yàqu la. njariñ mën nga ka bañ a fekke te mu nekk njariñ ba tey. tey jii nii ñu profité si xëy na di lancer benn hommage à l'endroit de Thomas Sankara. ñu ngi célébrer les 30 ans du décès de Sankara. Pourtant Sankara tey fekkewul maanaam élan bi nga xam ne moom la africain yépp am à son endroit. amour bi nga xam ne képp kuy africain bëgg nga ko Thomas Sankara. sa royukaay la Thomas Sankara. bien sûr ci beaucoup de domaines. am na domaines yu bëri yoo xamante ne si xëy na Sankara képp ku bëgg Afrique. di nga ne Sankara sa royukaay la. kon pare nga pour sànku ni Thomas Sankara sànko. non sànku xëy na wax bu yàqu la mais ku am idée gëm ko dina la jaral lu nekk en tout cas ñun Sénégal la ñu gëm. Sénégal jaral nañu lu nekk. parce que Sénégal la ñu jox lépp. ci Afrique kon Sénégal jaral nañu lu nekk. africain bu taxaw fippu bëgg a may Afrique indépendance dëgg tubaab bi sànk la. Kadhafi exemple la ci. ñu bari Thomas Sankara ñeneen ak ñeneen fii ci Sénégal gis nañu fi doon bañ à l'époque ak fi mujje pare nga pour dékku lépp luy ay conséquences ak responsabilité ngir soppi Sénégal en tant que jeune bu taxawal parti bu bees. xam nga loolu bu fekkente ne da ngay sos parti da ngay sóor hypothèse yëpp lu nekk mën na ci am parce que ñun ñoo jël yoon woo xamante ne si wax naa la ko léegi du yoon wi gën a yomb. kon jombul dina bëri ay idées yoo xam ne am nañ ko te dina bëri ñu mu doon arrangé. parce que tey jii nii am na ay lobby àdduna moo tëddee noonu am na ay intérêts divergents ci fànn yëpp mais da ngay jël choix assumer sa choix assumer aussi courage bi mu laaj donc jàpp naa ne te am na benn élan boo xam tey jii boo xoolee comme ni ko Sankara waxoon da ngay rey benn Sankara mais ay junni Sankara suba ñooy am donc loolu tamit dafay yaatu. dafa nar a yaatu ci àdduna bi yëpp. en tout cas ci africains yi. benn nga ci ñooñu. xëy na comme li ma la wax sànq. su ma doon jël Thomas Sankara du ma ko idéaliser parce que am na ay aspects yoo xamante ne si man su ma doon Sankara du ma comporté wu noonu xam nga xëy na loolu objet wu émission bi. mais peut-être am na ci ay aspects yoo xam ne Sankara peut-être juum na fa. mais en tout état de cause li nga xam ne moom moo doon ngëm-ngëmam. ak doxalinam ak sobriété bi nga xamante ne si doon na ko am ci doxalinu état ak yor ko. ak maanaam bëgg gi mu bëggoon réewam. loolu képp kuy africain war na la mën a inspirer. ndax gis nga président ci Afrique même ce président bi bu président Macky Sall bu Sénégal ndax gis nga ko ci topp tànku genre Thomas Sankara ku taxaw ngir défendre dëgg-dëgg Afrique. loolu su fekkonte ne dinaa jël exemple tey jii nii ci africain yi ma gis ñaar laa ciy jël. Paul Kagame gis ngeen Rwanda xëy na développement yi muy def. roi Mohammed VI patriotisme bi mu am. ak vision bi judd après indépendance. non mais gëmut kon ni Afrique war naa xeex ngir. en fait su fekkente ne yaa ko doon wax léegi du man maa ko junj yaa doon junj léegi entreprise yi nga xamante ne si xëy na ñoo ëpp la ñuy gagné ci marché yi. marché public yi yaa ngi doon junj léegi le fait que tey jii nii mobilier national ak yooyu yëpp dañ koy wax. mais amul réalité sur le terrain donc yooyu yëpp ay choix la yoo xamante ne si tant que osé wuñ ko def du ñu mën a sori te nag ñaar ñu ma la cité nii. dañu osé jël choix yu mel noonu seeni réew. jël choix wu investir ci seen population. jël choix wu investir ci seen secteur privé national. et loolu moom moo tax tey jii nii ñuy citer Rwanda en exemple. ñuy citer Maroc en exemple. et yooyu kon ça veut dire que c'est possible. su nekkente ne mën nañ citer Rwanda su nekkente ne mën nañ citer Maroc ça veut dire que Sénégal mën na jël yoon boobu noonu et puis développé wu. nañ amul juste audace bi. kon daal gis nga ni jot na président Macky Sall osé topp tànku Kagame ak tànku Mohamed VI mais ci beneen mbir bu ñu ñëwaatee ci mbirum législative yi ñu génn ak résultat bi nga ci am boo doon def bilan parce que ñi ngaañ nanu
organisation élection yi ñu ni sax moo tax ñu bare leen waroon a am amuñu ko yow noo gisee système ni Sénégal di doxe ci mbirum élection ndax ñu bari nañu sax élection yi ñu génn dafa ñu delloo ginnaaw depuis année ay 96 mbaa sax 88 boo deful ndànk. waaw jàpp naa ne suñu xoolee bi ñu jógee ci élection yi président Macky Sall dafa féliciter le ministre de l'intérieur. waaye paradoxalement bi muy defaraat gouvernement am mu jëlee ko fa indi keneen. jàngat boo am ci loolu. kon xëy na moom ci boppam nangu na ne su fekkonte ni félicitation yooyu mu ko adressé woon. yeyoo woon na ko xëy na doonu ko woon jëlee foofu au contraire kon daf ko doon yokkal grade. def ko xëy na ministre d'État ministre de l'intérieur. loolu kon doy na ci wane ne lajj am na ci élection législative yi ñu génn ci wàllum organisation wu élection. benn gis nga ay junni sénégalais yow en tant que sénégalais yoo xam ne bëggoon nañu voté wuñ. gëm nga ni kon yow loolu mën na la empêcher ba tax amoo benn député. non dinaa yegg ci loolu gis nga ko Touba gis nga ko Côte d'Ivoire. gis nga ko ci yeneen gox yoo xam ne fu la gën a jege. ay sénégalais inscrire woon jotuñu seeni carte wala ñu jot seen carte ñëw ci école ñun leen fañ daan voté ñun leen doo fi voté parce que sa tour nekk ko fi. nga wër a wër ba tas. ñu teg en place benn système boo xam ne ñoom rek ñoo ko doon mën a exploiter depuis peut-être 2 ou 3 jours avant ñun ñi nga xam ne xëy na on n'était pas aussi bien avertis jour élection la ñu suñu militant ñëw taxaw. ni ñu xoolal ñu. kenn da ngay def 2 heures de temps ci benn nit pour mën a déterminer son bureau de vote pendant ce temps là ñeneen ñi impatiente nañu dem donc ay couac la yoo xam ne warul am ci réew mu mel ne Sénégal ak fi ñu toll rax ci dolli nag ñu def ci ay milliards yu bëree bëri pour que ñu mën a am ay carte d'identité yu ñu wax numérisé te encore que numérisation bi sax sa loolu gis nañ ko man yëpp gis nañ ko. am nga ci ay doute. non amul benn numérisation ban numérisation moo ci am. gis nga ko numérisation kay da ngay gis puce wala nga gis loo xamante ne si dina permettre nga xam ne lii carte numérique la. nañu am na puce. anamu identifié buy dem ay données ci biir ñu def ci 52 milliards. non gisoo ko gisuma ko puce boobu anamu puce kay mënut a laqatu dafa nekk day nekk lu ne fang kenn du ko jeex. non amu ci xam nga ko. donc pour dire que yooyu yëpp ay couac la yuy wane ni xëy na résultat yi reflété wul dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo waroon nekk li ñu war a am mais nag terewul en tant que parti politique dinañ ci jël suñuy jàngat. dinañ ci xool aussi suñuy erreur. parce que biñ ciy dem tamit amoon nañ ci ay ambition yu rëy mais aussi amuñu ci woon ay espoir démesuré xamoon nañ ne parti lañ buy soog a juddu ñu ngi dem pour xayma liggéey bi ñu doon def depuis peut-être ay ñetti at ci ginnaaw mais xëy na aussi nekkuñu woon benn parti rêveur bu jàppoon ne waroon nañ kut gagner élection yi xamoon nañ ne effectivement naroon nañ jafe mais am na ay zones yoo xam ne xëy na amoon nañ fa yaakaar yu bëri couac yu bëri tax na ba yaakaar yooyu noonu yàlla dogal na antuwul mais terewul permettre nañu au moins ñu participer à une élection nationale permettre nañu ñu mener une campagne de bout en bout permettre na aussi suñu jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci biir ñu confronté wu à jafe-jafe wu élection depuis l'amont la préparation ba ci aval ba xam aussi fan la élection fan lañ koy gagné loolu aussi xëy na jàng nañ ko ci donte xëy na permettre dañ ko jàng à nos dépens. mais gis nañ ci opposition bi sa naataangoo yi teg ay conditions ñi naan Karim Wade. ñii naan traque des biens mal acquis comme président Wade ñi itam di wax leneen yow est-ce que am nga benn condition booy teg pour dialogue war a mën a am. non xam nga damaa jàpp ne yooyu yëpp dañu war a analyser comme ni nga ko waxee léegi. lan mooy les causes de ces conditions là su dee sax ay conditions lañ leen mën a tuddee. parce que kaawu Karim Wade pour man dañ ko war a xool sous l'angle de la justice kaawu Khalifa Sall parce que c'est l'autre cas peut-être bi ñuy agité nañ ko xool sous l'angle de la justice donte man jàpp naa ne tey jii nii. téye Khalifa Sall ci kaso bi amul njëriñ parce que père de famille la boo xam ne mi ngi biir Sénégal demul fenn saa yoo ko soxlaa mën nga dem jëliwaat donc jaadu woon na ak li fi xew yëpp ñu mayoon ko liberté provisoire bàyyi ko nag xel bu ko justice soxlaa mu téye ko ba keroog ñu koy àtte ba mu xam fan la féete kon loolu xëy na benn cas la mais su loolu weesoo jàpp naa ne pour ñu war a mën a am sax yenn ak yi mais nañ toog waxtaan parce que bu ñu toogee waxtaan concession lay doon nga bàyyi lii joxe lii kee bàyyi lee joxe lee bu boobaa xëy na lañ ca bëgg ci libération wu Khalifa Sall wala ci retour Karim Wade et cetera xëy na mën nañ ko waxtaanee ba trouver ci consensus su boobaa moo ëpp jeexital que kenn ku ci nekk taxaw ci ruqam ne man fii ak kat remplir une telle condition du ma ñëw participer ci dialogue boobu noonu bu boobaa day nuru chantage te boo ci bokkul la nga doon bëgg doo ko mën a am te it xëy na du bëri njëriñ ci yow. am na ñuy wax ni président Sall mi wax dialogue bi sax gëmu ko ndax ni muy doxal depuis bi mu nekk ci bopp réew mi ak léegi jàpp opposant yi tëj ku transhumé mu bàyyi la ndax bokk nga ci ñiy wax naan day wax nii rek waaye gëmu ko ndax gëm nga ni gëmu ko. non man xam nga Modou du ma bëgg a def li ñuy wax ay procès d'intention damay bëgg nit ki ma di ko juger ci ay actes jàpp naa ne moom moo woote dialogue et xëy na mënoon na bañ a woote dialogue
donte jaadu na mu woote ko pour apaiser esprit yi pour que comme quoi yi ñu relever nii te ñu ñëpp ñu tegandoo ci bët. ñu mën a ci waxtaane ba lu mel noonu dootul amaat kon jaadu na mu woote dialogue mais su ko wootewul woon tamit xëy na kenn du ko ne lu tax wootewuloo ko kon comme woote na ko nañ ko juge ci acte yooyu ñun nañ dem bu doon sax daf ko def de façon peut-être politicienne ñu tiñal ko ñu dem toog ak moom ne ko ñun lii ak lii ak lii lañ bëgg waxtaane lii ak lii ak lii lañ bëgg nga teg ko comme opération lii ak lii lañ bëgg comme modus operandi su boobaa su ko deful nag ñu xam ne kon kenn il est de mauvaise foi mais bu waruñu ko juger ex ante waruñu wax ne kat moom lii moo nekk ci boppam xëy na ta loolu méngoo ak li mu doxee. voilà traque des biens mal acquis aussi. il faut que sénégalais ñu xam ne. sénégalais ñoo ko doon demande sociale la woon. gëm naa ne te Macky Sall su fi toogoon benn at man bokk naa si. et ba tey ji ah oui non pas ni mu doxee nii. parce que ñu jàpp Karim rek jugé ko. jugement boo xamante ne si xëy na bëri na ci lu. fu bëri na ci non li ma doon xaar mooy mu leer ci bopp sénégalais yépp que ne Karim Wade kat lii lañ ko attee lii lañ ko daan xaalis bi fii la ko jël fii la ko dugal lii la Sénégal jëlaat. mais tey ji amuñu loolu et au-delà de Karim Wade ñu mën au moins les 25 personnes yi ñu cité woon mu ñoom ñëpp ñu comparaître ñu xool kenn ku ci nekk ndax am déet jël nañ ci koppar réew mi suñ ko jëlee au moins ñu delloo ko mais boobu ak léegi mel ne ku bokk ci ñoom ñu bàyyi la nga wéy ki nga xamante ne si xëy na bokkul ci ñoom te muy kenn dong ñu jàpp ko daal di koy def ni ñu ko def te ñëpp teg seen am nga mbetteel yow doon laaj traque des biens mal acquis ndax bu ñu jëlee ko mel ni Ousmane Ngom mi ngoon ci liste bi Bella Wane mi ngoon ci liste bi ñoom ñëpp bi ñu demee léegi nekk les amis du président Macky Sall kenn tudd leen kon ne xanaa foofu am nga mbetteel monsieur. mais mbetteel boo xamante ne si partagé na ak sénégalais yu bëri parce que sénégalais yi foofu dañu doon xaar objectivité ak transparence et d'ailleurs président men ki yoon na ko ci ay discours yu bëri rappelé ko martelé ko ne man du ma protéger kenn y compris ñu nekk ci man. ñëw sax tegaat ay institutions yoo xam ne amuñu fi woon pour saytu. wax mu jël ay engagement ci kanamu ay partisans am ñi leen kat yi fi nekkoon pour ñi fi weesu woon la waaye yii may teg nii pour yéen ñii la ma àndal kon loolu mu nekkoon ay discours yoo xam ne wax dëgg yàlla porté woon na beaucoup d'espoir ñu jàpp ne kat dorénavant dinañ am léegi nag transparence ci suñu gestion wu réew parce que justice encore une fois wax naa ko waxati ko moom mooy pilier fondamental ci du économie du ay gestion yooyu justice avant tout justice bi su doxee rek li ci des yëpp day mën a dox mais justice bi bu sooxee aussi dafay sooxeel yeneen parti yëpp. voilà yaa ngi tudd point bu am solo bu ñu tuddee que ni dañoo war a boole ñëpp jàppoo dañoo war a boole ñëpp téye nga gis ni ma gis ni bi ñu dalee waxtaan ba léegi dafa bari loo ñaawlu ci doxalinu président Macky Sall ndax kon yéen ñi doon jóg ay jamono 2012 doon wax naan na fi góor gi jógee ndax tey boo ko ñu réccu ndax démarche bi président Macky Sall en temps bi mu tàmbalee léegi bu ko ak fa nga doon séntu traque des biens mal acquis benn la ci. waaw réccu moom amul bu dee wax naa la dëgg. réccu que Abdoulaye Wade jógee fii. loolu man personnellement bokk ak sa ñi ma àndal defuñu ko dans la mesure où baax na Abdoulaye Wade def li mu def keneen wuutu ko parce que tamit jàpp naa ne défi lay doon pour que kiy ñëwaat mu jéem a yóbbu Sénégal fu weesu fi nga xamante ni foofu la ko Abdoulaye Wade bàyyi woon. est-ce que gëm nga ni tey dëgg-dëgg président Macky Sall fi Wade bàyyi woon Sénégal ci wàllum koom-koom askan wi yëg dëgg-dëgg croissance bi ñuy wax est-ce que nga jàpp ni tey fi Sénégal nekk am na dépassement. waaw dafa am pour man ñaari élément de mesure benn bi mooy chiffres yi. chiffres yi boo ko dee xool moom dëgg-dëgg yokkute am na ci fànn yëpp. gëm nga chiffres yi. foofu laay jëm chiffres yi wane nañu croissance yokku na chiffres yi wane nañu budget réew mi yokku na chiffres yi wane nañu ne yokkute am na ci fànn sangam ci fànn sangam ci fànn sangam mais soo xoolee sénégalais yi la ñuy dund ñu ci bëri ci ñoom li tax nga wax moo rëccu boobu noonu. moo di ne ñu bëri jàpp nañu ne ressenti bi ñu amoon. bi fi Abdoulaye Wade nekkee ak impression bi nga xamante ne si moom la nit ñi amoon. ci ne réew mi ngi dox xaalis bi mi ngi tourné kenn ku ci nekk xëy na yaa ngi jot sa wërsëg ak as néew loolu dafa mel ni soppeeku am na à ce niveau là et pourtant tey la xaalis bi gën a bëri loolu paradoxe bi tey jii la xaalis bi gën a bëri Sénégal mais sénégalais yi tey non ñàkkuma koo gëm parce que loolu ay indicateur la maanaam xaalis bi bëri te demee boor terewul xaalis bi bëri te fekk ay benn groupe bu nit rek ñoo ko am terewul xaalis bi bëri xaalis bi bëri tey dellu à l'extérieur terewul xaalis bi bëri lii différence bi nag foofu noonu jàpp naa ne moo di ne Abdoulaye Wade liñ koy reproché yëpp xëy na créé woon na ay milliardaires yu bëri mais milliardaires yooyu ay sénégalais la ñu woon après loolu Sénégal lañ ko doon consommé loolu moom moo tax ressenti bi amoon que ne Sénégal neexoon na jamono jooju xëy na plus que maintenant. donc peut-être rëccu woo directement mais indirectement yaa ngi rëccu. non du tout parce que tamit am na ay aspects yoo xamante ni si il fallait que ñu changer ko. il y avait des aspects de malgouvernance yoo xam ne loolu waratuñ ko gis Sénégal il y avait beaucoup d'aspects de gaspillage yoo xamante ni c'est de gaspillage d'État yoo xam ne da ngeen ko doon ñaawlu man dama ko doon ñaawlu
bëri na ci yoo xamante ne si tey jii su may wax ay traque des biens mal acquis mais loolu du man kese en tant que sénégalais bëri na sénégalais yoo xamante ne si décrier woon nañu arrogance bi décrier woon nañu mal gouvernance bi décrier woon nañu népotisme bi te loolu yëpp xëy na buñ ko fi jëlewul woon dafa naroon a yokku donc jaadu na ñu changer changement dafa baax maanaam bu ñu mosee dara dem ba gis la ñu mën ba mu yegg ci benn point de saturation bi ñu indi leneen indi beneen façon gis-gis indi neneen donc jot na tey jii ni ñu indi neneen indi beneen comme sama parti indi beneen doxalin indi beneen gis-gis indi aussi beneen façon ak yeneen xar kanam sax ay ndaw yoo xamante ne si xarañ nañu gëm nañu réew mi bëgg nañ ko mën a indi beneen gis-gis bu bees beneen doxalin bu bees. voilà monsieur Guèye yaa ngi yëngu ci mbirum en tant que inspecteur des impôts et domaines ñu gis ni Sénégal budget am ñu ngi koy wax sànq 3700 milliards francs CFA ba pare ñu gis ni lu ci ëpp Sénégal mi ngi jëlee alalam ci impôt bu ci rombee li douane dugal ci réew mi nu su ma def tey ba budget bi Sénégal am est-ce que impôt bi li ñu war a mën a récupérer est-ce que Sénégal mi ngi ko récupérer ngir budget bi muy préparé saa su ne mën koy jot mu dem ci askan wi. waaw moo de foofu di nga ma jéggal nag. parce que xëy na dina am aspect yoo xam ne posé nga ko comme question te du ma ci bëgg a répondre pour la simple et bonne raison que sama liggéey daf maa tënk ci may bañ a wax loo xam ne dafa dellu ci sama wàllu liggéey loo xam ne su ma nekkul woon inspecteur des impôts xëy na du ma ko xam loolu waruma ko wax su ma génnee sama cadre liggéey donc loolu di nga ma ci jéggal mais beneen aspect bi nga xamante ne si foofu laay ñëw baal ma ñëw dinaa répondre partiellement ci ces questions beneen aspect bi nga xamante ne si foofu laay génn moo di ne effectivement tey jii ni on parle d'un budget inédit ñu passé benn cap boo xamante ne si ba ñu dalee di Sénégal ak léegi musuñu yegg à ce niveau là mais avant 2018 2017 amoon na aussi un budget conséquent mais budget boobu noonu est-ce que sénégalais yi ñu ngi koy yëg est-ce que yokkute yooyu ñuy wax est-ce que sénégalais yi boo demee Fongolemi sénégalais ba ma ngi koy yëg est-ce que boo demee Sédhiou sénégalais bi mi ngi yëg ni yokkute am na dëgg-dëgg boo demee ci banlieue bi ñu gën a jege est-ce que sénégalais yi ñi ngi yëg ni yokkute am na donc foofu la ñuy xaar président Macky Sall ak ñi mu àndal moo di ne maanaam budget boobu ñuy wax ñu dugal ko ci ay programmes yoo xam ne sénégalais yi dinañ ko yëg dëgg sur le budget de 2018 am na ci beaucoup de centaines de milliards yoo xam ne effectivement consacré nañ ko à des programmes sociaux mais man foofu li ma doon xaar Macky Sall du woon que muy jël xaalis di ko jox nit ñi comme ay programme de bourse de sécurité familiale ak yooyu ànduloo ci c'est pas des programmes pertinents parce que c'est pas des programmes générateurs d'emploi c'est pas des programmes générateurs de valeur ajoutée lu ñuy da nga koy jox nit ki mu consommer ko alors suñ ko dugaloon ci programme yoo xamante ne si day créer de la valeur ajoutée day créer des emplois jeunes yooyu noonu nekk ci kër yooyu ngay dugal ay bourse de sécurité familiale jeunes yooyu dañuy mën a liggéey indi ci kër ga lu ëpp bourse de sécurité familiale bi donc daal nga gëm ni kon soo leen joxee loolu mën na créer ay liggéeyukaay waaw alors que maanaam ni ñu ko tegee nii daf leen di mettre dans une position passive ñuy toog di xaar bourse bi kañ la war a yegsi su yegsee ñu yóbbu ko ci boutique bi daal léegi daal ci jënd ñaari saako ceeb mu jeex donc loolu nekkul ay programme yoo xam ne foofu la ñuy xaar njiitum réew bu am vision en tout cas pour que jeunesse am war a mën a liggéey parce que tey jii Sénégal on a la chance waxoon naa la ko sànq d'avoir une jeunesse macha allah boo xamante ne si bëri nañu te nangu nañoo sonn donc nañ leen jox ay programme ñu liggéey sànq yaa ngi duggoon ci mbirum impôt nga ni sa liggéey fu lay tënk en tant que professionnel en tant que agent de l'État dooy mën a wax ci yenn yi mais pourtant agent de l'État bi nga doon inspecteur des impôts bi nga doon tënku la nga am parti politique mais justement c'est-à-dire que loolu nag mooy frontière bi nga xam ne war naa di ko bàyyi xel tout le temps entre fonctionnaire bi ma doon am fu ñu ma tënkee ma am devoir de réserve ak citoyen bi ma doon nga xam ne am naa latitude wax en tant que citoyen ci réew mi doxalinam ci les choix de gouvernance les choix politiques am aussi latitude créer parti politique diriger ko loolu yoon may na ma ko li ma yoon mayul nag mooy may wax wala may joxe ay information yoo xam ne ci sama liggéey la jëm wala boog loo xam ne su ma nekkuloon foofu xëy na du ma am accès ci information yooyu am nay jamono bi may gëstu ci mbirum code ak règlement wu impôt ak domaine yéen inspecteurs yi loi bi daanaka 1961 la mu tënk leen est-ce que nekku ni ba tey loi tubaab bi fi nekkoon rek ngir bëgg ngeen ni muut noppi donte gis ngeen ay loxo rek njombe mbaa loolu moo tënk réew mi ba tax waruñu dem ba tinkiku nag nit ñi am liberté non xam naa loolu xëy na ci say bi ngay gëstu effectivement ci wàllum suuf ba une date récente benn loi de 61 moom moo nekkoon mën naa la ne le cadre général mais soppi nañ ko nag heureusement soppi nañu ko léegi xëy na am na benn loi bu bees soppi gi tinki na leen non tinki gi mënut a nekk ci jëmale ñu ci ñuy wax loo xam ne day wane li ñuy liggéey wala ñuy wax li ñu xam
parce que tey jii nag inspecteur des impôts et des domaines bëri na loo xamante ni si ay information yooyu am accès la yoo xam ne tey boo ko waxoon xëy na réew mi dina doy waar te loolu xëy na du ñun kese ah médecin bi xëy na am na loo xam ne xam na ko comme information su ko waxoon xëy na réew mi dina tàkk xaw ma kan am bëri na corps yoo xamante ne si kenn ku ci nekk am na spécificité boo xam ne tax na ba boo ko waxoon mais réew mi dina doy waar mais sa obligation de réserve moo lay tënk ba loolu xëy na doo ko mën a divulguer xanaa kaw Ousmane Sonko dafa laa terroriser non terroriser mënut a am xëy na loolu du ñu comme li ma ko wax du ma bëgg di wax ci ay personnes Ousmane xëy na bi mu amee loolu wax nañ ci li ñu xalaat ñaawlu nañu xëy na ni mu demee parce que bu ñu sañoon sanction bi du yegg foofu donc bu sanction waree am aussi xëy na mënoon na bañ a yegg foofu mais loolu xëy na tey jii ci bisu tey bi nii yàlla dogal na dépassé nañu ko mais loolu du ñun tënkuñu li ñu tënk moom moo di ne am nañ ay textes yoo xam ne ci la ñuy référé wu on a fait le choix libre d'être fonctionnaire donc loolu nag li mu laaj ci ay obligations aussi dañ ko koy jox autant dañu bëgg jaloux ci suñuy droit autant aussi dañu nangu tënku ci suñuy obligation voilà ngir tëj pàcc boobu dama gis ci may gëstu tam ñu ne gis ne daanaka 42% ci ñi war a fay impôt 42% rek ñooy fay impôt ci seen revenu yi loolu ndax waruñu ñoo gën a yokk politique bi gën koo dëgëral nag ndax impôt mooy tawu réew mi comme gi mën a dox ñu ne suñu état mën a dox lu war a mën a def ba xëy na ñu gën a mën a récupérer impôt bi 100% wala 80%. moo di ko dëgër bopp nga parce que yow nangu woo mukk ma bañ a wax loo xamante ni si dafay dellu mais au moins mais ligne intérêt Sénégal la mais loolu dina am peut-être quelques leeral yoo xamante ne si joxe dinaa ko si joxe moo di ne effectivement Sénégal bëri na ñoo xamante ne si ñi ngi war a fay te fayuñu am na nag ay mécanismes yoo xam ne ñi ngi koy teg ay politique yoo xam ne ñi ngi koy commencé teg pour di confronter yenn information yi di croiser yenn information yi li may jox ni nag xëy na publicité la moo tax man nanga ko joxe publicité sama direction générale ñu xam ne ñu ngi teg ay banqaas yu ñuy permettre que képp ku jëndati wala ku jaayati ñu mën a xam ne kat diw jënd na wala diw jaay na en tout cas bu yeggee yenn niveau yi ba tax ñu mën a yokk li ñuy wax la base d'imposition et suñ ko yokkee répartir impôt bi de façon équitable dina tax ba ñi doon fay li ñuy fay ñu mën koo wàññi ñi nga xam ne daawuñu fay ñooñu aussi ñu mën a contribuer ba suñu boolee cagnotte boobu yëpp li ñu bëgg a financer si suñu développement ñu mën ko ci financer. kon dafa amoon ay manquements yu ay rectifier. Modou tëjal parenthèse boobu. voilà c'est vrai situation oblige dana la koy nangul dana la koy nangul c'est vrai situation oblige te bëgguñu tamit ngay jalgati yoon voilà donc daañu jéem pousse ku creuser un peu pour am yenn information mais ci beneen wàll bu ñu ñëwaatee ci Sénégal tolluwaay ba tey ci mbirum budget bi ngay daal war nañoo gën a farlu gën a góorgóorlu ba nu war a mën a askan wi yëg koom-koom réew mi mbaa du président Macky Sall moom li mu doon wax di ko askan wi da koo fàtte mooy bonne gouvernance rupture ba mu doon wax ndax wax na lu bari rupture ak sobriété ndax nekkul ni dëgg-dëgg tey moom dafa bari ay institutions yoo xam te ne bi dafa nekk budgétivore day fa lekk xaalis bu bëree bëri bu ñu jël lu mel ni assemblée bi yokk noonu budget am jël lu mel ni au conseil Ousmane Tanor Dieng yokk noonu budget am lu mel ni Aminata Tall ak budget am ndax nekkul ni foofu dafa dugal alalu réew mi ci foo xam xëy na du jural askanu njëriñ. waaw jàpp naa ne loolu ay termes la yoo xam ne avant ñuy yegsi ci pouvoir ak bi ñuy soog a yegsi bëri na lu ñu ko doon dégg lu ci mel ne ay rupture lu ci mel ne ay gestion sobre et vertueuse lu ci mel ne la patrie avant le parti te bi ñu xoolee doxalin bi xëy na wuute na lool ak li ñu doon xaar jëlee nañ fi Sénat tey ji indi nañ fi au conseil des collectivités territoriales assemblée nationale wax nga ko ñi ngi yokk tey ji budget présidence ña ngay yokk budget au conseil ña ngay yokk budget conseil économique et social jële woon nañ ko fi léegi indi nañ 16 conseil économique social et environnemental donc dafay mel ne lépp loo xamante ne si sànni woon nañ ko ci bunt ba ñu ngi koy récupérer waat ci palanteer ba mel ni lañ ñu doon wax ci rupture xëy na loolu moom dàpp naa ne amul ñoom sax waxtuñ ko far rupture moom génn nañ ko seen élément de langage donc loolu nag liñ ciy xaar moom moo di ne ñu delloo waat wax dëgg-dëgg institution yi fa nga xam ne foofu la ñu war nekk ñu xam ne Sénégal mel ni réew la bu ndaw on est que 14 à 15 millions am na ci ay réew yoo xam ne ay 60 millions d'habitants la ñu am seen ministre yi duñu dépassé ay 20 boo demee ay Espagne ay France ak yooyu ñooñu ëpp ay population ëpp ñu niveau de développement te seen ministres yi ay gouvernement de 13 15 20 personnes la ñuy doon kon ñun loolu war nañ ko mën a def suñu réew te loolu la ñu digoon dañu digoon benn gouvernement de 25 ministres aujourd'hui on est à 83 ministres xaw ma ci li ñu xam ci li ñu xam donc loolu ça veut dire que lañ ñu digoon ak la ñuy doxee wuute na waaw mais ndax gëm nga ni président Macky Sall mii nag comme que yow boo nattee bu ne li mu la waxoon li muy def day wuute ndax gëm dana yóbbu Sénégal gëm nga dana yóbbu Sénégal fu sori ci wàllum koom-koom jàpp naa ne bu ñu xoolee réew mi ni muy doxee tey ji jéego yu ñu teg waroon nañoo teg jéego yu ko fonk fuuf ci fànn yu bëree bëri
te bëri na ci aspect yoo xamante ne si ñi ngi ciy communiquer. di wax ne loolu kat am na te fekk na xëy na boo ko xoolee sur le terrain amul. barki démb rek maa ngi am suñu benn mbokk bu dëkk ak man Jidda Caaree Kaw mu ne ma dafa yóbbu benn doomam bu am 4 ans mu yóbbu ko ci benn hôpital foofu noonu ci banlieue bi dem parce que ñu ngi ñuy wax CMU mu dem ñu ni ko non mais xale bi dafay fay mais mu ne mais xanaa CMU amul ñu ni ko ah fii ñun amuñu CMU mu ne mais yéen plan Sésame bi ñuy wax na ñu ni ko fii amuñu plan Sésame kon autant ba oui man ne woon naa ko nag dinaa ci def ay gëstu pas seulement ci hôpital parce que gëm naa li ma wax mais ci yeneen hôpitaux yi ndax effectivement CMU bi ñuy wax ndax dëgg-dëgg mi ngi am plan Sésame bi nga xamante ne si Abdoulaye Wade moom moo ko fi defoon est-ce que mi ngi continuer di wéy yooyu yëpp ñu mën koo xool ñu mën a nekk yoo xamante ne si dinañ fa dugal suñu alal pour sàmm suñu askan parce que aw askan balaa ngay waxu développement faaw ñu am lu wér faaw ñu am lu ñu lekk loolu mooy pilier au développement après nag nga jàngal leen ñett yi bu manqué rek réew ma mënut a dem te suñu xoolee Sénégal ñett yooyu ay la yéwén des na lu bëree bëri mais li jaaxal ñu bari mooy yéen ñi politique moo xam bu mag moo xam bu ndaw comme yow mi nekk bees ci politique bi kañ la ni sàmm kàddu yi engagement yi maa waxoon waxeet dinaa def 5 ans finalement nga ni yoon muy ma ko galgal bi ngeen di galgal sénégalais yi loolu kañ la fi jóge waaw loolu damaa jàpp ne ajuwul ci politicien ci nit la ci nit la nit bu fekkente ne bu nekkee dans la vie courante bu la waxee dina sàmmoonteeg la muy wax ba keroog muy teggeeku yàllaa koy teggi waaye du doon coobareem kooku bu duggee ci politique tamit noonu la ciy taxawee ki nga xam ne nag ci biir dans la vie courante la su la waxee tey jii nii suba mu teggi ko bu duggee ci politique tamit def loolu man damay faral di wax naan politicien du sàcc politicien du fen politicien du wuruj kii wuruj nit la day politique wala muy jaay wala muy def leneen commerce wala lu mu ci mënti doon lay jikkoom la fay yóbbaale kon nañu tànn rek suñuy jikkooy njiit bu ñu xoolee jikkooy càmbar ko xëy na mën nañu am njiit yi nga xamante ne si bu ñuy waxee dinañ ko war a mën a kon daal jàpp nga ni faw Sénégal yi tànn soppi doxalin bi def enquête de moralité avant ñuy fal kenn xëy na ci yenn poste yi rawatina njiitum réew ak la ci aju sànq yaa nga doon wax lu am solo ci mbirum réew meeg tolluwaay bi nga ni sëñ bi doxul ak la ci aju mais bu ñu xoolee dëgg-dëgg yow sa bopp en tant que impôt inspecteur des impôts maanaam da ngay doon kuy gëstu ci wàllum droit ndax ñoo ànd ñoom ñaar ñoo lié fan yii dégg nga coow li ñuy wax ni mandat 3e mandat coow li dekkiwaat yaa ngi fàttaliku 2012 ak président Wade ba ay bakkan wala ci mbedd mi ñu bari faatu bi nga déggee ñu naan président Sall dem mën naa am 3e mandat débat bi yow jàngat boo ci am en tant que duma ne juriste waaye quelqu'un qui a fait le droit. non xam nga droit dafa nekk loo xam ne dafa flou tey jii nii benn texte mën nga am 4 juristes kenn ku ci nekk wax la interprétation bu bokkul jàpp naa ne kon li nga xamante ne si moom moo war foofu moom moo di ne président bi éclaircir la lanterne des Sénégalais xëy na comme ni nga ko waxee léegi njort mën na cee am bu fekkente ne wax na it ñu mën a wax ndax dina kiyam déet wax na mais li mu wax pour man dese naa leer ba tey tout comme disposition bi nga xamante ne si moom moo concerné mais ci man li ma ko jàngate disposition bi dañ ne nul ne peut faire plus de 2 mandats successifs loolu laa lire man donc 2 mandats yooyu du mandat wu 5 ans ou 7 ans 2 mandats la ñu wax kenn mënut a def ñaari mandats yu tegal waaw donc nag jàpp naa ne loolu bu ñu ko xoolee ci xel moo xamante ne si comme sama xel la toll xëy na du xel mu gudd lool moo di ne Macky Sall tamit warta mën a def ñaari plus de 2 mandats au cas où sax mu jàll déjà 2019 nañu xaar ba mu jàll obstacle 2019 parce que loolu xëy na gëm nañ dañuy am 2e mandat ñoom loolu fan lañ ko teg dañ ko voté ba pare wala sénégalais yi ñoo leen ko jox élection yi ñëw Sénégal yéen opposition bi liggéeyu leen du ngeen dugg ci dëkk bi sénégalais yi gis ñu leen sénégalais yi ñàkk ñu ñoo gis muy joxe ay bourses familiales SEMI PUDC plan Sénégal émergent élection bu am mu dóor leen non Sénégal émergent wax naa la sànq li nga xamante ne si mooy la kay sooxal CMU bi wax naa la léegi ne la effectiful en tout cas ci yenn zones yi xaw ma nag ci yeneen kon yow gëmuloo 2e mandat président Sall non loolu moom population ñooy décidé du man yaakaaroo xëy na du man maa ciy décidé en tout cas man personnellement li ma jàpp moom moo di ne dina am une opposition républicaine bu taxaw jàkkaarloo ak moom wax sénégalais yi benn programme alternatif après sénégalais yi ñooy choisir bi ñu dem élection législative aussi également sénégalais yi xëy na amoon nañu ay éléments yu leen permettre woon ñu choisir nañu mais tey jii nii bu ñu xoolee déjà résultat yi wane na ni moins de 50% ñoom ñoo ànd ak le régime 49% donc su nekkoonte ne élection présidentielle la dañuy dem 2e tour et donc bu ñu demee 2e tour ballottage la boo xamante ni si ça n'a jamais été favorable ci nga xam ne 49% yooyu président Macky Sall nekkul ci géew bi
mais mi ngi woon ci géew bi. kan lan moo ko génne ci géew bi mi ngi woon ci affiche yi. Mohamed mi ngi Diallo woon moo ci nekkoon ci kaw. mi ngi woon ci campagne bi ci wax yi. non lieutenant am yooyu noonu. moom lañ andi woon. et encore c'est même pas important pour man. li ëpp importance moom mooy ñu càmbar résultat yi. résultat bi ñu ko càmbaree li ñu ciy gis moom moo di ne li ëpp ci Sénégalais yi voté wuñu pour la majorité présidentielle. donc loolu kon xëy na mode de scrutin moo tax ba ñu am une majorité écrasante au niveau de l'Assemblée. mu nekk benn kii scrutin à la proportionnelle boo xam ne ki ëpp raw gàddu la. loolu moo tax ba ñu am tey jii nii nombre de députés bi ñu am à l'Assemblée nationale. mais bu doon proportionnel intégral la kon tey jii ne doon ñu woon am députés yi am mais li ëpp solo moo di ne jàpp naa ne sénégalais yi bu ñu demee 2019 dinañ am possibilité xayma. li nga xamante ne si moo fi nekk ak li nga xamante ne si moo fi war a mën a nekk ci li ñu am. te bu baax ñu sanctionné jege si na daanaka ñu bari ñu ngi wax naan opposition bi législative yi bu fekkente ni boole woon ngeen nekk benn da ngeen am majorité ci pencum ndaw réew mi booloo gi amul benn bokk yaakaar gañewaat na leen ndax pare ngeen xëy na ngir waxtaan ci seen biir 2019 ngeen def benn say def bloc jàkkaarloo waa benn bokk yaakaar. loolu mën na nekk mais du obsession maanaam waruñu ko def conditionnalité pour que sénégalais yi daal di ne su bloc amul rek ñun duñ voté opposition jàpp naa ne richesse la. pour que kenn ku ci nekk wane spécificité kenn ku ci nekk mën a indi programme am donte nag bu ñu mënee am benn cadre harmonisé moo gën. ñu mën ñun ñëpp ñu ànd ci benn bloc am benn programme commun ñu signé ko ne kat bu ñu jëlee réew mi lii ak lii ak lii la ñuy def mu nekk ay programme yu contraignant. aussi am ay dispositions yoo xamante ni si dina wàññi yenn dina équilibrer. yenn pouvoir yi. donc jàpp naa ne loolu doon na gën mais su amul aussi nañu xam ne suñu mode d'élection bi. dafa nekk élection boo xam ne dafa favoriser ñu mën a dem deuxième tour et suñu demee deuxième tour ñi ànd ay programme ñi méngoo gis-gis ñooñu dinañ ànd ala kulli xaal donc loolu sénégalais yi nañu votel ki ñu wóolu ci kàddoom wala ki ñu wóolu ci programme am te bañ a rek xëy na taxaw ci yenn conjecture yi ni xëy na ndaw la parce que loolu Sénégal handicap la alors que yaa ngi dégg Autriche ki nar a nekk seen premier ministre 31 ans la am fanweeri at ak benn c'est important ki nekk président actuel France 39 ans la am amagul sax 40 ans. ki nekk premier ministre Canada 45 ans après la am pour walla ne kon adduna bi bëri na ci ay njiit yoo xamante ne si. ay ndaw la ñu te pourtant ñi ngi jëmee seen réew fu kawe. kon ndaw du handicap au contraire. c'est vitalité c'est de l'énergie c'est aussi des idées yu adapté wu ak monde bi fi mu toll. donc jàpp naa ne loolu aussi Sénégal war nañ ci bàyyiwaat xel. voilà ñu wóolu aussi seen i ndaw ñu mën leen a dégg. mais loolu day fekk nga am parti bu dëgër bu génn partout au Sénégal ami représentant en attendant sa parti bi Sénégal gis nga fan ni ministre bu bees bi ñu dénk intérieur Aly Ngouille Ndiaye jóg na ak benn appel nee nañu dañoo bëgg a def dialogue faaw ñu wàññi parti yu bari am ci biir réew mi du ñàkk yow sa parti sax ndax loolu du ko concerne ndax yéen parti yu bees ngeen ci parti yu bees bu amul représentant ci assemblée nationale la donte am ngeen xëy na am leader bu mel ni yow mais noo gisee jëli ni wax ci mbirum parti ak wàññi gi ànd nga ci. ndax bari gi mu bari ëpp na non mënuñu cee bañ a ànd parce que parti politique boo xamante ne si constitué wu na depuis des années et des années te mus ta bokk ci benn élection mais loolu du parti politique. parti politique boo xamante ne si am na ay obligations légales yu ko yoon teg bañ koy jox récépissé ñu bind ci ay obligations yoo xam ne benn ak obligation yi wàccowul ak moom parti politique boobu effectivement warut a exister ñun suñu parti on se sent pas concerné par loolu. parce que ñun ñu ngi participer ci ay élections. te bu ñu yàlla dimbalee élections yu ñëw dinañ ci bokk tey li ñu gënal moom moo di ne ñu mën a fësal suñu spécificité comme ni ñu ko defee ci législative yi indi suñu programme. ne Sénégalais ñun lii lañ leen di jébbal. soo leen ñu falee yóbbu ñu assemblée nationale proposition de loi yi la ñuy yóbbaale. noonu aussi lañ ko bëggee suñu yàlla yóbboo ci élection présidentielle. suñu yàlla dimbalee ba ñu am possibilité wu mën cee bokk sur tous les plans nag parce que y a beaucoup de conditions. notamment les conditions financières. mais suñu yàlla mayoon ñu matale ko ñu mën cee bokk indi suñu programme jébbal ko Sénégalais yi. loolu la ñu gëm et ma rectifier la tuuti. am nañu ay représentants nag partout au Sénégal et élection législative yi résultat yi dina la ko wan soo ko xooloon. amul fenn foo xamante ni si benn département boo xam ne zéro bulletin lañ fa am. mais bu ñu waxee représentant mooy représentant bu am représentativité. non mais loolu lu ñu construire la bi jëm benn Samba Diop. non moom représente département bu Mbacké ci amu fa kenn ko topp moom. non pas forcément loolu. c'est-à-dire que c'est du construit. loo xamante ne si la dañ koy tabax. wax naa la sànq ne la. li ñuy ji gëm nañ ni waruñu koo ji tey rek. roose ko tey mu jebbi tey ñu jariñoo tey. kon programme la ak ay projet yoo xam ne. dafa bëri yoo xam ne sénégalais dañ leen ko gëmloo woon. mun ñu formaté leen ci loolu ñu jàpp loolu leen ne politique ay naxante la. population ñu ba mu dem ba def jeexital ci ñoom. kon ñoom politicien bu ñëw jàkkaarloo ñoom di wax li ñuy njëkk a gëm moo dina kii dafa ñëw pour nax man nan laay defee ba nax ko
buy dem ñu fexe ba lu ñu koppate ci moom après xool keneen ku andi lu gën a bëri. donc loolu ay mode de pensée la yoo xam ne pour dindi ko du benn fan du ñaari fan. kon dafa laaj maanaam patience. dafa laaj persévérance. togg jëm xaar mu ñor. togg baaral ko ba mu ñor. voilà ñu soog koo yàq. ñi ngi dëgmal 2019 nee nga sa parti moom tout le temps dafay oser dugg ci ay élections. loolu lañ bëgg 2019 jàpp nga ni kon da nga taxaw sam dënd ngir laaj bopp réewum Sénégal. wax naa la ne dafa bëri ay conditions yoo xam ne moom moo jiitu balaa ngay déclarer candidature. bi jiitu ci conditions yooyu noonu moo dina nga am la caution bi tax nga mën a participer. caution boobu noonu amuloo ko pour def 65 millions du ay caaxaan. pas tiitloo parce que on a un parti boo xamante ne si alhamdulilah. parti la bu structuré. te it ñi ci nekk nangoo jël seeni dërëm di ko def ci parti bi. justement parti ba tax na représentant partout. oui bu jaayee carte non ñu ngi jaay ay carte njaayum carte nag njaayum carte Mamadou. c'est-à-dire que mën naa bëri mën nga jaay carte yu bëri te doo ci am koom gu bëri. parce que carte yi en général carte yi en général li muy génne ci xaalis du bëri. li nga xam ne moom moo ëpp liy génnee xaalis ci membres yi. mooy cotisation membres yi mooy participation volontairement alhamdulilah ne wax dëgg yàlla. ñi ngi koy santé vraiment suñu kàngam yi nga xam ne ñu ngi ci parti bi ak ñi nga xam ne sax xëy na. nekk ñu structure yu kàngam yi mais nangoo jël seen i dërëm di ko def ci parti bi. donc parti bi boobu moom amuñu problème boobu vraiment nit ñi ñu ngi participer. mais ñi ngi préparé wu te bu ñu yàlla mayee ñu am kattanu bokk ci dinañ ci bokk. loolu nag nekkul loo xam ne xëy na dinañ wax tey waxuma la tey jii dinañ ci bokk àla kulli xaal mais bu ñu yàlla waaw en tout cas daal li ñuy yéene mooy liggéey boo xam ne buñ ci yeggee sur tous les plans dinañ pare et bu ñu pare dinañ ci soobu. monsieur Guèye mënuñu jeexal ca duma laaj bi mujj xëy na nekk inspecteur des impôts ak domaine nekk homme politique dafa mel ni métti na boole les deux. waaw métti na mais nag encore une fois dafay dellu si rek ci njukkeel bi nga xam ne moom laa yoreel ñi ma àndal ci en tout cas wàllu liggéey politique bi. parce que doon na gën a métti bu fekkonte ne organisation bi lépp dafa sëfu sama kaw mais nag ay la yéwén alhamdulilahi rabbil alamin am naa ay ndaw ak ay mag yu xarañ yoo xam ne fànn yu bëri wutu nañ ma fa ba lu ci bëri xaaruñu ma pour mu dox. mais fi ñu la mënta wutu mooy mbóot yi soxal liggéey bi système bi nga nekk ci yoon tënkal doo ci mën a wax te li fekk ngay tënku ci yoon moom dana am loolu doo ko laal ci xam ne am na ay faay ndax du handicapé sa domaine ci wàllum politique. sa doxalin même boo nekkoon tey assemblée. du ko handicapé parce que. ma àggale nga tontuwaale. boo nekkoon tey pencum ndaw réew ma nekk député ci élection législative yi nga doon sàkkoo nekk député boo demoon foofu tey da nga soxla woo leeral ay commission d'enquête parlementaire ci mbirum pétrole beeg impôt bi nga xam xëy na sa député yi naatangooy nee ñu fay ñu ko su boobaa naka ngay mën a cumuler les deux. waaw xam nga boo xasee ba nekk député mënatoo nekk fonctionnaire. donc su ma nekkoon député dina délier maanaam tënk googu ma tënk foofu kon dinaa mën a kon da nga pare woon pour démissionner. oui su ma yàlla yóbbu woon assemblée nationale sénégalais yi joxoon ma leur confiance dama naroon bàyyi impôt peut-être ak ay avantages ak yooyu mais pour dem nekk député parce que jàpp naa ne sacerdoce la politique mooy loo xam ne ngëm-ngëm moo ci war a dugal nit boo ci dugg doo ci dugg ndax lu may wut après yor sa calculatrice ni su ma nekkee député xëy na dinaa perdre tel avantage dinaa gagné loolu mais du compenser loolu du suñu logique ñun suñu logique mooy dañoo am benn ngëm-ngëm am benn programme boo xam ne moom la ñu bëgg a proposer Sénégal te programme boobu jaral ñu mën a perdre ay avantage fii nii pour dem fële représenter fa Sénégalais. lu tax ngay xaar ba nekk député pour jóge ci fële dem ci beneen domaine ndax mënoo ko def léegi pour gën a am liberté. non xam nga bu fekkente ne tey jii damaa génnoon. sama yooyu ay choix de vie la. ay choix de vie la bon mën nañ jël choix bi wala bële. mais li ci ëpp solo moo di ne. que ma nekk fonctionnaire ou pas maa ngi engagé wu autant sur le plan politique que sur le plan social maa ngi góorgóorlu ci la ma mën ak as néew. di fexe fa ma mën a jàpp ma jàpp fa ak ñi ma àndal vraiment. maa ngi la doon wax léegi ne la bëri na ay programmes yoo xamante ne si ñi ngi koy wéyal. te loolu amul lenn lu ñu dénk. nekk ñu mairie pourtant ñu ngi góorgóorlu lu ñu mën ci wàllum éducation. ñu ngi def ay dons de fourniture ay wàllum social. ñu ngi tabax benn salle multimédia ci école bi nga xam ne foofu laa jàngee sama primaire. fii ci Pikine muy école Lansar A. donc ñu fay tabax benn salle multimédia. boo xam ne day am bibliothèque. am ay kii informatique nga xam ne xale yi dinañ mën familiariser wu ak l'outil informatique donc ñu ngi góorgóorlu ci wàllu wi ñu mën pour andi suñu contribution ci réew mi kon nag xëy na am na loo xam ne ñu ngi koy yóotu buñ ko jotee dinañ mën a def ndànk waaw président Macky Sall di ko bëgg woote la comme gis ngay doxal amal réew mi njariñ mu wool taf la ci wetam waxuma nag waxu transhumance xëy na mais bu loo woon tey ngir ngeen liggéey nooy def mais kan moo la wax woowuñu non en fait loolu rôlam la que mu woo képp koo xam ne jàpp na ne kat kii war naa mën a indil dara réew mi loolu c'est normal. woo na la woo na ma lu tax wu jiwloo ko c'est normal que ñu woo ma en fait
maanaam du sax xëy na moom personnellement laa waxal wax dëgg ay la yéwén mais bëri na ay ñu mu àndal yoo xam ne jege nañu suffisamment pour ñu mën a waxtaan mais parce que ay choix la wax naa la sànq ne la politique ay choix stratégique la bokk lu gis-gis bokkuñu gis-gis donc man am na benn vision boo xamante ne si moom la ñu am ci suñu parti te gisuñu ay tey jii nii Macky Sall di doxee noonu ak ñi mu àndal gis nañ ni ñoom choix stratégique yi ñuy def méngoowul ak choix stratégique yi ñuy gëm ni moom moo war a jëmbee réew mi fa ñu bëgg donc nag loolu moom ba tax ba xëy na tey jii nii en tout cas mënuñu ànd ak Macky Sall vraiment dama lay gërëm bu wér rafetlu bu baax li nga ma tontoo samay laaj amuloo yoxi dem di tourner autour des fois ah comprendre naa la bu baax sauf que ci mbirum impôt domaine foofu gis nga ni loo yoon moo la tënk ca c'est vrai que yoon dañ koy jox gëdd dañ koy respecté lu bëggoon wax loo xam laaj ma la ko ci lu gàtt waaw xanaa di delloowaat sénégalais yi ci ñetti valeur benn bi mooy gëm suñu bopp beneen bi mooy liggéey beneen bi mooy ñu xam fi ñu jëm ñett yi buñ ci tënkoo jàpp naa ne fi ñu bëgg a yeggale suñu réew mën nañ ko fa yeggale parce que am nañ atu yëpp wax naa la ko sànq am nañ du soleil à gogo 365 jours dañuy am jant bi ci kaw c'est de l'énergie boo xam ne c'est moins coûteux et c'est plus économe et encore moo ëpp jeexital ci génération yi di ñëw tey jii ñu ngi fi découvrir pétrole ñu ngi fi découvrir du gaz am nañu géej am nañu jën am nañu leneen ak leneen kon Sénégal lépp la am pour dem et surtout am nañu une jeunesse dynamique jeunesse boobu noonu laay woote pour que ngeen xam ne am nañu lépp pour mën a réussir kon nag allons-y nañ gëm suñu bopp nañ fayet mbir mi c'est à porter. vraiment dama lay gërëm bu wér Mamadou Gueye mu jiite parti citoyenne convention citoyenne leneen vraiment di la gërëm bu baax a baax di leen jox daje incha allah yéen ñi doon bàyyi xel suñu émission diisoo ci seen télévision DTV beneen talaata beneen gan ñu di ànd ak suñu programme jaa ngeen jëf merci beaucoup